Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokk yi nga xam yi ñi suivre chaîne bi di ñaaram TV indi ñu ngi leen ziar bu baax baax té nak mbokk yi ñu ngi leen indi lo xam ni dafa jëm ci walum ubbeekaay suñu waxe moy lo xam ni day lay ubbi sey bindu wërsepp da nga xam ni lepp lo sakku rek suñu borom dana def lolu jappani nga xam ni sey mbir dal day jappani lool sa so reuy wut nga am so wax do wut fenn ban lay gantal ubbe ko so xasse ba def correct ci lepp yi barkat su wut de nga am même bo xeye tok sax dina la fekk fa nga nek waxal business bo xamni du fa amé xaliss kon nak ubbe ko lu mata ñaan lu tay lu mata fonku la nit ki di war na ci def lu nek xaliss ak lepp lo xamni man ko rek war ko man def ngir man ubbe ko ni nga waré li nga xam nak moy dox ci ubbe ko bo xamni bis bu yalla defay mu ubbe ko ci katam yalla li wax ni yeb nga manam du am dara lu tax so xoy du sak dara ak mun jafé dum koy am te so xoy tok ci keur sax bu so yalla da nga am lo xamni dina dikkel ci walum am ci alam non nak dafa nek lo xamni it xagn it xana ñu xaw ko woné tout rek way ñu woné lepp muy mini nga xamni mo nek ni mbir lu mo xamni ci walum am xaliss kep lay dox ben ko suñu xolé sax xatim bi ci biir ñu ko ko no buturi ngeen 174 gini 174 mo japp fi ba sa ramul xaliss jurma mo kon mo won ni kon li sa xaliss kep lay dox manam 175 mo japp xaliss 174 mo japp tim xeyum te ko am xeyum qiyum xamni ni mu joxe ci xaliss amul ben pour wax ni gaayro ci xaliss bo xolé tamit manam fit bayit 175 muy fit bayit fi doom jeex lay wax muy xaliss lol pour day tekkal ni manam xatim nit mi ni ñu xamni mo nak ci tey bi ni kep ko xamni sangon ko def ko ni ko defniko ci katam yalla manam sa so xeye bis mu man don ak bis ba lum 10 lum defe inshallah di nga xaliss tey sun borom do ubbi ci bu wurset ba fo man tollu am day yokku te di bi projet yo xamni nga ngum sintu day sorti xaliss dal dina la dikkal ba nga bëgg la ko lool ci katam yow kon nak ñu leen dal defal ñaan suñu borom barke lepp ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.